xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. premier ministre bii di Ousmane Sonko ci ndaje bi ñu daan amal ngir daal di waxtaanee dysfonctionnement yu daal di am ci administration te ñu dippee woon ko diisoo ngir am administration bu ñu bëgg. premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di koy jëmale ci fonctionnaire milliardaires yi ak yenn salaire u DG yi. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne akub fonctionnaire bu daal di yem ci salaire am daal di nekk nit ku honnête mënta nekk akub milliardaire. ne benn xeetu fonctionnaire rek ñoom ñoo mën a daal di nekk akub milliardaire te moom mooy fonctionnaire yi nga xam ne dañuy daal di jël ay pots de vin maanaam dañuy nangu ku leen daal di ger. te ne ñooñee ni ñuy nangoo ñu leen ger moom mooy que ne dañuy daal di xaar akub entreprise boo xam ne dafa war a daal di fay ay milliards impôt ci réewu Sénégal ñoom ñu daal di jaar ci suuf daal di sàkku ci ñoom ay millions bu ñu leen jébbalee millions yooyee ñu daal di effacer impôt bi nga xam ne moom la entreprise boobee waroon a fay réewu Sénégal. ne beneen méthode bi nga xam ne moom la fonctionnaire milliardaires yi di utiliser moom mooy que ne dañuy daal di amal ay surfacturation maanaam bu ñu amee akub marché boo xam ne ci société bu ñuy liggéeyee te muy société étatique da koo daal di gagné bu kilo ciment di jar par exemple 100 francs ñooñee dañuy daal di wax que ne kilo ciment 300 lay daal di jar 200 yu daal di des ci bépp kilo ñu daal di koy jël daal di koy dugal seen gafaga. nee nag li ni mel moom moo sabab ñuy dégg ay milliardaires fonctionnaires waaye ne buñ ko tegee ci yoon akub fonctionnaire mën da nekk akub milliardaire ci réewu Sénégal. waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne am na ay DG yoo xam ne seen salaire ëpp na benn yoon ñaari yoon ba jàpp ñetti yoon salaire u président de la république. ndax ne président de la république bu réewu Sénégal 5 millions et quelques lay daal di fayeeku ne moom premier ministre 4 millions et quelques lay daal di fayeeku ne yeneen ministres yi 3 jàpp 4 millions la ñuy daal di fayeeku waaye ne gis nañ DG yoo xam ne ñoom ñoo leen ëpp salaire fuuf. ne li ni mel nag dinañ ko daal di dindi ndax dinañ xoolaat bu baax salaire u DG yi ba ñooñee seen salaire méngoog salaire bi nga xam ne moom lañ doon war a daal di fay réellement ci réewu Sénégal. kàddu yi ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon démb ginnaaw bañ daan amal akub ndaje daal di koy dippee diisoo ngir daal di am administration bu ñu bëgg. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.